maa ngi bëgg a jommi nag te gisuma jinne. dugal naa 4-0 4-0. wuy sama ndey wax leen ma lii du dëgg. xëy pas nga ko bal bi di barki sama baay tayuma ko. wuyaayooy maa ngay tiit bay supp jaleñ. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti ma laaj leen lii Manchester United la wala Manchester City. waaw moom la. ok Pep Guardiola Manchester City la kenn xàmmeetut te lu waral loolu la kenn xamul tamit. man mii sax la gën a jaaxal en tout cas daal jour bi fi Ndeye Khady Niang indee ñetti palaatu laax yi ba léegi sama défense bi comme mbàjjum gerte lu waay dóor mu dugg. yéen gisagu leen dara sax da ngeen di jaay mën a sàcc ballon d'or rek maa dugg ba ci àll bu xonq ba witu ci xobu ñebe daay beeg alom bi ñaf ko ci sow mi jox ko Ndeye Khady Niang. waa Pep Ancelotti moom moo oyof ni kayit rek ba ngelaw lu ñëw rek yóbbaale ko. nii rek la mën a demee kon yow paamu ñaaw yaa jàmbal sama booy yi parce que ñaari semaine a ngi nii booy dañoo mel ni ñu ñaawtal. mu ni. mais Pep Ancelotti waa City la amal problème yéen waa Barça lu ngeen ci. li kot su wax dëgg la maa koy dëggal keroog biñ fi mujjee reeree salaat soos bi da doon saf xobu ñebe daay. déggal ma dëkkandoo yi moom loolu de ay kàcc la man aw ma jot bu ma leen di jàmbale yéen neex ngeen a muñal niil mbala defet rek. situation yi mu ngi bëgg a ëpp loxo nag. ay kii rate na ko di moo ñus lu bonam waay. wuy sama ndey tey laay dee. bàyyi ma laa la wax. bàyyi ma yaa may gaañ. bàyyi ma mu la bàyyi. bàyyi ma laa la wax. mu la bàyyi. wuyaay yooy mbég na ma wuyaay yooy wooy. waay su ma dugalee damaa war a dugal xaalis football lañ ma ngente. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti ma laaj leen lii cours gymnastique la woon wala match de football. ok Mbappé démb àddina bi yëpp dañoo toog di la xaar ni match bi sa match la yow lan moo la dal. man lii tayuma ko du sama jikko sax xam naa ne dañ maa liggéey rek mais ki ko def na ma jàppale dindi ko. li nga wax ni yëpp ay kàcc la dofoo jine jàpp la kenn liggéeyu la doxaan bu métti bi nga jug te dong moo la sonal Anta Njaay mi nga topp nag nobu la dalay mbaraan. mais Pep Ancelotti mi xanaa daa engagé détective privé waroon nga maa jox ay info ci Mohamed Salah. xëy te man doxaaluma kenn parce que dama xam sama bopp naar bu jantal laa belli xale yi ak jeeg gi man la ñuy wër. mu ni. en tout cas daal doxaankat moom ak ci lu mu munti nekk foo ko fekk du gudd carrière. maam booy Mbappé danga koy muñal rek xale yi jigéen yi ñoo ko bëgg di ko kar di jël numéro. jarul nga koy jàppale de ndax yéen ñaaray yem kala ndaxa tey ngeen di xam sama jikko 19h30 ma nangu téléphone yëpp kenn dooti fi wax je t'aime ak I love you guddi. maa ngi bëgg a jaxle ci lii nag. ay Sadio boo tëddee du baax bul ma tiital waay. ay sa tamba si loxo bi waroo ko woon kaani gi dafa bari. lan la maa ne da ngaa gaañu wala. non gaañu ma kaani gi ma lekk démb moo bari. ndox maa leen ko ndox gaañuwul kaani gi la. ok bon balaa ñoo commencé réew mi tamit est-ce que jarul ñu mise à jour ko xoolal man lii rek. ok Bounama Rasta ginnaaw bi ñu joué suñ 2 matchs contre Malawi loo si jot a jàngat. kiñ fii te xamul dara lépp lu ma doon classé moo ma ci dugal ay waay sénégalais jàppoo leen ci ngeen may ma beneen chance dinaa ko téye examen fukki loxo. yow de duñ la may sax loo téye ak benn baaraam gis nga boo juumee ba xand fi dinaa wax ay sa tàmba mu dóor la indi bopp. nit ku mën a siisu ba mel ni Bounama Rasta musuma koo gis da nga koy laaj lan mooy sa xalaat moom mu lay wax waxu ñëwaat. est-ce que du ngeen ko mayaat beneen chance man damaa bëgg a bàyyi ndax damaa commencé tiit. mu ni. waa mais Pape Thiaw mi lan moo ko dal si diggante mi tamit. fanweeri millions yiñ ma nar a fay weer sama waa ko ñoo ma woo démb di ma ko leb. man mi sax woo naa la démb pour nga lebal ma 150 000 kon gis nga sama appel bañ koo jël. vraiment situation ñu ngi bëgg a compliqué si man de. wuyaa yooyu dugal naa tey fii neex ba jalaañoo.
kaay jël sama réew na ma. wooy bii yoon dama koo taf ci ruq bi la. yéen a ñàpp seen xool. yéen a ñàkk jom ay waay. ok bon neexul ba neexul mais li dal Pep Guardiola métti na trop lii mooy àdduna nag parfois di nga contrôler dara dem ba si kanam mu ëpp la loxo. ok mais Pep démb dañoo gis nga ñëw ci stade bi rek yaru nu mu demee noonu. waaye man kat damaa dugg ci stade bi xool sama côté droite gis gaynde gu mag ma foog ni samay bët a neexul ma xool sama côté gauche gis gaynde gu ndaw ma ne xaaral ma jàpp sama ñàmbur. gisoo benn gaynde waxu tapet dong nga fi wax gis nga bi arbitre ne pirip ñetti yoon bippe naa la ba zone pour nga topp ma ci côté 12 yi kon dinaa la caxabal ba nga ne ngalañ ma soog la kucal. mais Pep Ancelotti tamit histoire fajul dara day jur leneen rek. man loolu laa xam moo tax bi ma dugalee 3e bii bi alaan saaga na ma sax ma jënd glace ndax sama xol dafa fees. mu ni. non neexul ba neexul mais Mbappé yow nit ku baax nga heureusement ba lii Pep Ancelotti jotu ci. bëgguma affaire tapet yii waay ak sa xol lu mu sedd sa morom war naa jagaal ak yow di la saaga te aji woo ngaam bi. kay aji sama ngaam yow da ngaa foog da ngay aji sama ngaam ma taxaw di la seetaan su ma la gàjjee.